asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki Afrique mbokki àdduna wërngal këpp wa tabarakallahu masha Allah kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ñu ngi leen di jox benn information bu gën ci yéen bu baax ci yéen ci wàllu diine ndax yàlla nee na aarifuuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni kon nag nañ góorgóorlu xam yàlla xam tamit suñu diine ndax am na solo lool ndax inna diin indallahi lislaam amul benn diine bu dul diine lislaam kon nañ góorgóorlu ñu xam suñu diine di leen xamal ne am na ustaaz bu tudd Abdul Ilahi Njaay buy jàngale alquran di jàngale hadis di jàngale tamit sharia ci bépp fànn moom nag su dee cours à domicile nga bëgg a def mun nga jokkoo ak moom muy ñëw ci sa kër di la jàngal bu dee nekkoo fii ci Sénégal bitim réew nga nekk mun nga def cours à distance mu lay jàngale ci réseaux sociaux yi te su lay jàngal ci réseaux sociaux yi dafay mel ni dafa teew ci sa wet di la jàngal ndax li muy def mokkal na ko xam na ko te macha allah borom ijaaz la te macha allah am na diplôme boo xam ne permettre na ko mu mun a jàngale fa tabarakallahu macha allah képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak moom mun ngaa def ci 77 574 93 08 mbaa nga def 77 911 83 68 ayca képp koo xam ne mënoo liir alquran mënoo liir arab soo jokkoo ak moom mun na la jàngal ba nga mën a liir alquran ba nga mën a liir arab su fekkee mokkaloo ay saar mun na fexe ba jàngal la ba nga mokkal ay saar nga mën a am loo xam ne li ñuy jullee fa tabarakallah masha Allah moom nag basam mu ngi nekk Dakar parcelle unité 19 côté Dior côté terrain basket bi alhamdulilah rabbil alamin lii rek lañu amoon li leen di yëgal képp koo xamee bu ngaa jokkoo ci oustaz Abdul Ilahi Ndiaye ñu gën koo xamee Lamine Ndiaye mun nga def numéro yi ma jot a lim 77 574 93 08 haza assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu